yéen soo leen déggee dégg leen soo leen déggee damay reetaan dégg leen Fatou Fall balaago dégg leen Kole Bay doomi Ablaye Bay Siraay sa yaay dégg leen Seydina Ali Fiti Cristiano waaw leen dégg leen Babacar Sadé dégg leen Aïcha Rasoul da ngay reetaan dégg leen Mouhamed Rasoul dégg leen Moumi Dali da ngay reetaan dégg leen Bintu Rasoul Assalamualaikum. Ciao. Nanda. Saya nak cerita lagi ni. Kacau lah ya di jam. Baik. Mau sampai ya? Bah. Bah. Pulujer. Baru nak so. Why sama mum. Dolo jai senak. Wow. Nak jadi error. Yow kii ni nga topp nii la nga ko topp kon nen basaare yaa ngi dégg yow kii doo ko ci moom te loo sa xamul nag ma sàcc wax la ci say nopp mi ngi ñaar ñu faat ay ñaari jeeg tegal waaye yow moom yow xanaa bëgg ma bagaalo ko mi ngi ñaar ñu xamante si ay dambay maako la ñor dambay maako waaye ba li ma jaax ma ragaluma jigéen ragaluma jigéen sama morom jee ragaluma te kër gi kenn du fi man kese déggoo ma de sama nijaay loolu maa moom damay bàyyi guddi gi xaj naa ko ñetti dëkk mais si la doo weer am la waaye man maa tooñ sama mën ko nag te gis la yu bi jantal ma xam ne yaa may daal dama laa yàgg bëgg nag billahi wallahi may cancer neex sama waa man maa dàq jugatu noonu xam nga lu may def tas sama say sëy yow waaye ngay këf waay ngay këf waay wala bëggoo bëggoo ok la non ceeb jàll xool xam nuy def man maa ngi génn damay taxawaalu nii rek ndax mun am repère dégg nga maa ngi ñëw waay jërëjëf mooy sama teera na te yeggal na mu jëm maa ci du boole sama yow kii dama ci boole sama waaye fan nga jëm fu may jëm bëgg lu jënd li may dox seen nekk bi ka may seeti sa nga ñu nekk dama kay waay so ku leeram na nga yow ñëw nga commencé yàq sama der seen nekk si man li nga nekk yow dëkk ba maa tay waa demal waa dox yàlla la ramas nga ne amoo quarante dëkk bi de waa dama ki dama na waa sama yoon nekku waaw sama nekk tax man nañ ma jàpp yow sama yow réew woyo non daal kii sa papa kii sa papa daal man sama baayam de ñëw kii du sama papa de waaw nuyu ko rek nañ dem nañ dem kay dafa ndànk boo njëkk loolu la ay noppi yow booy réew yow booy yaa réew yaa ko gën a réew yow booy seqiir watu bi mooy lan yaa gën réew dañu sa jamono lii watu kii la watu kii dégalaate watu dégalaate nga def yaa ngi ci jàmm yow ko seet néegu leer sa bëgg leer waaw kii moom a diri ne ko waaw néegu leer boo yaa ngi ci erreur boo xama ko nga àndal boo xama ko nga àndal dama xaaral lañ ngay def sa kuddu boobu dama rek mais père sa sañ sa baax na de say nekk ma xaaral bay bëgg a dee papa Mor Diarra de sa gàmm pare ñëw kaay la papa sof bi kii dafa sof dëkk ma lii la waaw kii ma sama papa boy ça va alhamdulilah ça va papa yow papa nan laa fi ne sama kër nga bañ koo nuyu wàcceel ma sa li nga xam ne day denc jaan waaw tere naa la pu nañu papa suñu ñëw sumpul bàyyi sumpul rek sonn na trop sonn ça naa va na nga def yaa ngi ci jàmm yaa ngi jàmm sant wa waaye yow kay booy ma war a sant ba yow mbay may ma so
mbayug jéeri nga wala mbayug jolof Mbayug Saalum. mbayug Saalum waaw da ngeen def sant yàlla. lu doonoon tànk yi alhamdulilah. Billaay. kon nekkul yaas laa doon wër tase kii mu ne ma sam papa am na ay nekk kër ga. néegu liyaas waaw. néegi jeex papa doo ko luwee benn néeg kii papa xoo bil yaa wala transitaire non fils du ma transitaire. artiste la. artiste artiste la da ngeen def artiste la waaw yow gën ngaa gis waali waaw man waali léegi lay bëgg man bu maaram yow daa mel ni da ngay dem de. tey booy Ah. kër gi am na néeg ah néeg dese woon naa néeg am na ci kaw papa moom xanaa xamoo moom mën na way yow di nga mën way bii mooy est-ce que mën naa ki càkkin déglu rek booy feccu mbanaar yow. loo bëgg néegu lu yaas waaw. damay teg samay condition waykat nga waaye xanaa waykat di nga am loo liggéey yow loo liggéey à part waykat non à part que musicien la mais xanaa yenn business yu sew yi rek. par exemple la ilaha booy business la wóor lan mooy business da ko ci ak bukki sulli bukki xam nga rek wàllum jënd ak. waaw booy yow moom yow non père non man jafe. booy néeg bi 100000 laa koy luy ak baat bu neex père aju nga di. booy 100000 laa koy luy ak baat bu neex 100 francs yomb na waxuma 100 francs de waaw. 100000 francs 1000 2000 ba mu ne 100000 francs laa père sama cachet sax yeggul 50 000. booy xanaa kon ay kii ngay ay wàccal simbu père wàccal ma yéeg. waaye yaa wey Aliou Ndiatta Aliou Diatta waaw mën naa ne de. waaw léegi ñaara nga mën ah bu dee 25000 daal mën naa ko. ci kaw sa baat neex waaw lépp mën a ne rek. taggal ma samay maam taggal ma samay maam kii daa xam tay maam ba day tàggat sa maam taggal sama laa sant mu ne diw baax na. na mbokk yee ko seede. sa doom la seedeel ji ko jee baay booy. doom day darajay baay. ji ko kala yar soo ko déggalee. papa kii artiste xam la naa xañu looma. wàññi naa junni yi ay su ma demee mbaa doo wàññi ñaari papa junni ba ñetti papa junni. kii artiste la parce que dañ ni ko wayal rek mu jékki-jékki rek ni jar siiru ko ci kaw nga jëm ci kaw ay yow sànname kii sama xarit la léegi maam sànname digo mon père lu lay neex. defal lu lay neex. ma wax la lu lay neex. defal lu lay neex. ay lu kaay dem leen ci biir dem leen ci biir dem leen ci biir booy ngeen nu may lan booy nag sa tubéy ji aj ko nag aja sa tubéy ji booy jël naa risque dina kii dina baax mu dem ci kii bi sax waa dem jumaa ja waaye yaa yow cawro pare nga yow jël man laa bi laal li fii man maa ngi dem jumaa ja te ñëw bég leen Bintou Rassoul Chéri Cheikh Menga soo bégee damay kontaan